sangay baraham la ilallah la ilallah la ilallah sangay baraham la ilallah la ilallah la ilallah sangay baraham la ilallah salaatu wassalaamu ala rasulillahi ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu jamaa bi di leen ndokkeel waaye di gërëmee jataay bi Cheikh al Islam ndax bàyyi ma waxoon ne wal umatu asdi fiihum an asuqum barri rahimi illahina bàyyi mu ne man Cheikh Ibrahim liman namuti qidu Seydina Muhammad xeetu Seydina Muhammad kon bàyyi boolu kat li man na moo ci ñoom xam na lan la mooy man Baye Mouhamad ñëpp langale jiital leen nag nekk seen kanam nekk seen gannaaw gis nga pël su xëyee day yeewa ay nagam benn pël nekk ca kanam benn pël nekk ca gannaaw ñoom dañ ñëw pour sàmm gàtt yëpp mais léeg-léeg benn sàmm nag benn gàtt nag ruudu xam nga ruudu mooy génn gàtt yi dem ci tool jàmbur di ko lekk kon li muy firi mooy bàyyi képp ku ko inkaar da nga ruudu képp ku inkaar seeram ci at mi bii ah koo ma doon yaay def wu wuutu ma xam nga la muy fekk pël bu lay fekk foofu ay yet ma lay fekk si taw aw kàr nga dugg ci mbooloo ma tax bàyyi na kon woon ummatu kas yi fii man bàyyi la ma na ma ci xeer wi man ma sàmm ñëpp jiital leen fu ma jëmoo ñoom pii bi nga xam ne mooy pii yàlla bi nga xam ne mooy barro rahim ilahina te xoolal bàyyi moo nekk ca gannaaw di xomal gars yi yu sax nekk ca gannaaw di téye gars yi ne fii la ñaari sàmm la bàyyi ma nga ca gannaaw di sàmm mbooloo mi yu sax ma nga ca kanam naa leen fii la ak fii sàmm bu dëkkee di wër ay nagam gay ne du cabum sant lañ ci doon ni gànnaaw jërëjëf toloo dana leer ci la bàyyi woon wal ummati non pardon taqarat xam nga bàyyi woon dara lu la taqarat xam nga taqal li muy mujj li muy firi mooy feeñ naa mujj naa feeñ te woo kii feeñ nii tey waxoo moom mu xaddam muy ki jiitu woon dem te ba mu jiitoo mooy bàyyi buñ feeñ muy intaan Muhammad loolu mooy la te boo yokkal yow mi xam asalaat xam abada ca asal ko jiitu woon waaye ci abat ko jiitu kon ca asal bàyyi jiitu ca asal ka tëj mu yonte bi ci abat yonte jiitu ca abat bàyyi tëjam moo tax bàyyi jàngale mu ne yu xaa willu xam nga yu xaw willu mooy lan yu xaw willu loolu mooy lan yu xaw willu rek xayru naas man bàyyi sama mbir mi ki koy leeral dana ñëw
waxoon xawala yu xawilu wala xawala mooy ñëw na waaye nag yu xawilu mooy dana tourné dana nga wëlbati kan la mu ne xayru naas kan la xaal yi xam nga ko bàyyi déwul baax xam nga pour ñëw na ba pare ñëwoon na ci ne Màkka du bàyyi wax yoo xamuñu dana wëlbati ma char ay sama mbir kan fay noxoon nag ki may wax mel jiwu dana dikk woo jaade jaa mooy dikk na ba pare waaye nag yi jiwu mooy dana dikk bàyyi ma woon jaa ah waaye lu wax yi jiwu dana dikk ñu ne ko ay bàyyi kenn lay ñëw mu ne boxee del lay li gannaaw ba guddi yi jeexee mi ngi ci moom cheval la bëri c'était waaye gars yi guddi bu jeexee lu ñëw bës la bu ñëwee komp doo gis. génn leen ci la doom ji bës sa jot na léegi di bawaan moo turu l'islam di sori na. léegi nag da ngeen wax léegi nag bàyyi nee na wala yàqu kisu diin asa muhibuna bëri luppi maada kon damay laaj guddi gi bàyyi wax ne moom bu jeex yoon du mu ñu ci bës a kàmb guddi gaa moom chaque jour guddi ñëw bëccëg ñëwaat dañu dugg suñu ba léegi fu mu nekk ñu ngi ci guddi léegi ba set ak yoon du ko bàyyi la te yéen jiw dana dikk la wax wala jaa bu ngay dal lay li bu ko sabaa ci mu ngi bët setee xam nga lu muy firi nihayatul fana guddi gi jeexal na bidaayatul bët set comme la day wëlbati sama mbir ma soxla te aala bàyyi lan la mbir bàyyi lan la mooy fuydu bii la waa ji leen jëm la ñu bu ñëwee loolu moo tax bàyyi des ñëw ba teeg ba toog ba ñu xam ne kii may bàyyi des ba ñëpp ni kii la bàyyi leen déedéet kii du man li feeñ fii Sénégal billahi na si laa ilaha illa hu du baax te du sama wax waxu bàyyi la ne sana maa wax wala bàyyi wax Cheikh mu wax xoolal ba gaay wa dukkuti is wa jiituhu wa inni maa di ko gum ودكت الجبال إذ ناجيت وجئت وإنني ما جئت way bi na nga defar pièce ودكت الجبال إذ ناجيت man a bàyyi damay xool sama gaay rek gaay yi moom man daay mu mel ma dégg naa te fekk man daay dégg gum ñu la bàyyi ka ngay dégg mun a rafet waxat ma dër mu xëy na si ñëw su ne alal bàyyi yéeg te xoolal bàyyi ba mu yéegee ca asam da yaa ngi taxaw ci kanam ba tey bàyyi xool bari naa sonn ne ko tasil jibaal yi xëy na tey ñu jëlaat yi gis naa fa tasil mu ne ma sabba تسير جبالي هيبة من جلاله إذا ناهدك فلتزل محرما صفا alquran ne wa tarjiba yéen daj la dama mos a dugg oto jëm kaw rek benn kasakat bu gaw fil benn day nag day yam yi ma naan la dañu dañuy xool bi dama moo taxee mu taxaw rek bu kat ba taxaw dañuy taxaw doo benn taxaw rek dañuy yàlla du yii yàlla mën a wa tarjiba tasba xam nga loolu mi fi wa tara da ngay gis aljabala tëdd parce que yow yaa ngi njort ne ñoom buy yéeg ñoom ñu ngi toog benn place yaa ko yaakaar rek waaye wax yi ñoom da jur xamul lam yàlla indi ko jigéen wax yi yëpp te yàlla mën indi ko jigéen ko yàlla moom moom ay wax yi yëpp kon xataa yi ay jigéen wax yi yëpp tamit mën a sax يسيرون صيرا في المجالس فجبا بسير جلوس يصبحون سحورا yàlla dafa góoral bàyyi yàlla dafa jigéenal bàyyi góoral
يسرون سيرا في المجالس فعجبا يسير يسمون سبورا yéemal waa joo xam ne dëgg la ñu ngi toog seen place nii di toog fekk ñu ngi daw comme ni ñu doon ci asamaan yan dëgg gis nga dëgg yooyu bu jigéen xale yii dëgg yii xale yi ne bu ñuy bis mel ngay dem asam dama dégg léegi ca ñaari hadis yoo xam ne dafa am versement dafa am inversement bii ñeenti yonent ñoo ajul Makka tey nag ñu ngi benn hadis bu bees ñaari ñi moom aji nañ te bàyyi moom def na yonent yi yëpp aji nañ yaatu bi doon jàngoon bàyyi ñaari mu ajuwul muy Saalix yow mi xam yàlla alhamdulilah bu aj ci kat dañuy aj ci moom xam nga dañuy aj ci moom parce que mooy naasul moo tax gis nga yàgg nëbu même bi aj ci moom day yëgal am na du mu si yëg alhamdulilah day waxee la du yëg alam na ala idillah du xaddimul baax du yëg moom waxee la rek waa moom du yëg kon iyaaka naamu sa tam daal yi ñaar ñii aji nañ parce que dañuy buddi quoi bu ñu bëggee di dem xatu naaso taxawa nekk amin ñaata araf la juróomi araf ceekante la ak liif am nga ñaar miim yaa nun dara am nga ñaar juróom alhamdulilah ñaata araf la mbut la kon zaatin suma salaamun alal basri markasil sirru majmuhul anwaar Zaki na Zaki. Ngore baba. Zaki na Zaki. ñaari yonent yi kii dafa taxaw ci wilaya day añ wilaya day yéeg keneen nga taxaw ca sa am tax léegi kooku day yéeg ñaari ne buy yéegee alam na bële moo ca amin bële nekk alam na ala idillah wal hamdu qadibul baax lay mu ko dee rek moo ne alhamdu juróomi araf alal te nekk mu xeet kenn du ko tënk liif nga ngay xelal fële yàlla toog ci ak malaaka yi xelal ko fële mu sori la fekk dara waaye boo tëggee ko bil la nga daal laan nga te ko fële yonent bi ak yonent yi toog ci lambee nga xam ko fële cokkatee Fass Babacar Ousmane Ali seetaan toog ci xaaj yi nga xam nga fi min nga jël indi ko Sénégal min nga am dafa ron dafa ihaata min ba roowul xool dafa ron jaww roowul bii ëmb jigéen roowul kooku kan la kan moo ron ihaata koo mooy chebra moo tey min nga ëpp la fàyyi délégué na dawal taxaw léegi nag foo toog aarifina billaahi awa fa moo tax bàyyi bi mu jàngale Cheikh Tidiane yi mu rek tuffintu dafa min hadaati fasaara awli aaxiri wa aaxiri udu siyukli wa kulli fa sirtu ana huwa ana min haysu huwa laa min haysu ana fa ina saaka law saaltani alfa masalati ñoom ñëpp isbikal misla kii mooy Cheikh Tidiane yi Cheikh Tidiane rek la yàlla may aalam bii nekk bii koo fi gis ko Cheikh Tidiane safara nga ni naa ngi nii sërif a ngi nii sërif bàyyi ngi nii njaay ngi nii kii ngi nii kii ngi nii kii ngi nii kii ngi waaye koo fi gis ko Cheikh Tidiane safara nga waaye nekk bi doon qabba allahu unasan qad raaw ma taraa xayr ma boobu alliha dal moo boobu ba naan Cheikh Tidiane te sada mi xamante ba nga Fass damay sukk jëm bi ma da Cheikh Tidiane góor la bàyyi ne certain bi may wax man fa anna salma hibbi laa raaxee Tidiane maa da seexin te sharabin pour Cheikh Tidiane bàyyi mën a ñu wax ñu wax fa ana sadiqu hubbi laa xayra Tidiane bàyyi kuy Cheikh Tidiane maa da إمامي كسرابي صحصها وأنا من نفسي عظيم ولدادي في أمان كيف الأمر قطب الأكتر رئيسا مفردا لا
maam lii la wax nee na mooy xutbul aqtaab yi aqtaab yi ba fondé seen tur mooy Cheikh Tidiane xutbul aqtaab yi raïs mooy seen raïs raïs mooy seen président te moom mu fa dal dafa tool laa ma ñu daal di am na at na تتبدى كل فردان ما له في الكون sama nee na seetal mooy xutbul fardan moom moo feeñ xat tabadal feeñ na xutbul fardan maaluhu fi kawni saami تتبدى كل فردان ما له في الكون xat tabadal mooy feeñ na ku feeñ xutbu fala feeñ maaluhu fi kawni saami am na at na lu waral loolu ولو قبل المسلمين في ذراع sungaange saaka fa lil baraaya موسى sama nee seetal saaka fa min kuntu min afuli lil baraaya Muusa la xamante ne xam nga luy baraaya mooy arwa asba aaxira léegi nga dem arwa mooy ruux asba mooy xaqul kii mooy xalbu ku ko téye زارك lil baraaya للبرايا موسى seetal moomu nag moo feeñ ne ka feeñ Makka ak ka feeñ Faas man monsieur le maire Mbore kullu fa'lin min tehani kullu sirrin min dëggoo sirrin Tijaani كل فضل زار رجلا من تهامين أو يمان xam nga tihaam luy tihaam ma nga ca côté Makka waaw tihaam billahi si laa ilaha illa tihaam ma nga ci gaa yi Makka noonu ñu ko doon tihaam di aw yaman ak tihaam mooy ci biir kàmm nga tëj yaman mooy adru aswa tihaam mooy rukun yaman kii da ngay fóon kii da ngay raay kii da ngay wër kii di fóon kan ma ko moom xam nga lu tax ni ma dugg ni moomee rek xalaka dëgg ngeen de xalaka rek waaw bëri na wax ci benn déedéet xalaka bi yàlla bindee lépp luy dund xalaka rek waxal xalaka rek ku bind ndox mi nee naa ko bind kon xale ku mu siin soo waxee loolu da ngay gàtt déedéet man luy dund laa wax lépp luy dund fu yàlla bindi ok xalaka min maay ngay wax rek yow ngeen dégg arab xala ba indi ayat communauté da ngay xalaka min maay kutina hayin xalaka bind moom yàlla min maay ci ndox luy dund kuy ndox luy dund la du ruu kan ma ko bind xale kooku na ko moo tax gerte maa xam ne bii fóot kenn ngay raay da ngay masa ku ñu raay yar nañu mën a raay ngeen yar kii fóot kii laay kii da ngay wër. وداعس ركني أمص مقبلا أصل مكانا سام والبدر مهرما xam nga li ngay ne ci wuy waay xam na la di sam-sama fonkol bi min batni بزمزم فوق البير من بطن مكة أنازل مدى الهازم مترنما gars yi ci kal saaxira kal diwlu baa wuyu baa bi ba sam-sama fawqal waaw li xam ci dox kay day nekk ci suufu den bi non dafa waroon a wax tàttal bi waaye fawqal loolu moo lu ma wax di sam-sama fawqal bi ñun bat di màkkatel ko léegi luy bat di màkka baatunu màkka mooy baatunu xilaaf xam nañu ci kaw ni sa bi fu mu nekk ci wax bàyyi la di sam-sama fawqal bi di bat di màkkatel una suji moo battene moo tax xam-xam bii bi nga bàyyi bëggee jox ko jaam yàlla yi bàyyi dafa liggéey asal mu nëx asal dafa nëx
malaaka yi di góorgóorlu naan ñoom duñ am doom bàyyi na yóbbu bi yàlla na xaaral jógee ci yéen man koy am daf laa soxla parce que su nga amul doom sama diine yi du génn kon yéen sama diine mën na ko doxal malaaka yi mën na doxal diine yi parce que ñi koy war a doxal askan bu bëri la ko doxal askan bu sell xaaral bàyyi leen fi bàyyi leen nëbboo te nekk du nëbboo kenn mën fa am doom nëbboo kenn mën fa am doom déggante ngeen de déggante ngeen jàppal jaay nëbboo xam nga non muy ruu kese góor kese dara am doom mu ko bàyyi liggéey ba ñëw village bi ne maa village muy am doom muy am doom sëy amagul di waaye yaram moom waaye yaram sëy amagul bi bàyyi ñëw ca kalaaf la boole góor a jigéen ñu takkal kon sëy daa koy takk baj taba bàyyi la ak dig daanu bàyyi taba li xëy ni bi bàyyi xoolee nag maqaam yi xam ne fii dara mën fa am doo mën fa am bàyyi na kon xarit wa waalul takkadra ilaa man maa ngi dem sama doom fële sama doom ñaar moom mooy lees خرجت وأهوال البلاد تكدرت إلى من يصفيها من الديك يهري léegi bàyyi doom ji bàyyi am na dugub pour ban doom la bàyyi na kon Mouhamadou Moundeti Mouhamadou Wassari ana du fayluhu wala bàyyi jàng yaa jàng yi am nañ sëy ba ana du fayluhu man bàyyi asxaar katam la mu dafa mbëri xaar 9 mois dañoo xaar am bëri himbi amul am bu xaar 9 mois am na kuñ ëmbëri imbi ko nag am na kuñ ëmbëri imbi ko waaw instant yi ko ëmbëri imbi te même ngeen dëkk instant rek la yàlla ñu ëmb ko léegi imbi ko léegi xamul tax parce que isa mën na ko la buy ëmb rek da gaaw imbi ko bàyyi maa ko ëmboon te maa ko imbi bàyyi maa ko ëmboon te maa ko imbi bàyyi damaa ko ëmboon la in xaaba xam nga bu leen réeree kàlla man mii loo xal bi waaye xal bi buy xam xool moo ëmb yàlla xaj ma suma sama xaj ma suma fu mu xaj kon ko ëmb yàlla fu la ko xal bi baa na boo ko hindee xam nga mu ngi li muy tudd mooy jàmm bu jot sa ndox an talli umat rabaka an talli umat rabaka bu ñu ba jàmm yu sagam donc kenn daal moo tax ma ne la boo jëlee bépp dugub yow gars yi di boobu àq ñu ji te bépp dugub war na la ko yow doofu nga bépp dugub bi nga ji du xàpp te gis nga bës nga am dund dem nga am nga tax bu ne mu gub jàmm bee jàmm la waaye ku muy ju moom xam nga bi lay jur fekk bi sa bopp parce que moo amal gars yi moo tax bàyyi moom tamit ci pepp ba bàyyi moo daw ba pepp ba mu toog moom bàyyi xool nga tax bi ne ma daw ko mu xam ne seetal dem nekk suñu sëriñ xaw la mooy lan lépp dugub ba ca kaw maanaam ma daal xool naa xool getax bii ñu liggéey sama sëriñ man maa tax ñu may bay man maa tax maay def cere yi maay def fonde yi maay def lépp man moom du def dara di gis sant àll ba man ma nekk sama sëriñ ngay nekkee loolu par rapport la xam nga ne sant wala dem na léegi xam naa ko yàlla xamal na ko li la ko man kas ma sama base ba mu nekk di ko sant bàyyi bi nit maa tax bàyyi kon kutinta fi xalaati السؤال يدريك لكن تجليت اسألت أنت ولد الفرق والفرق قدمت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدريك لا إنس ولا مال لكن تجليت للأكوان جملتها اسألت أنت ومنك الفرق والفرق وعليه قلبنا لي وانا قلبنا أمكل li bàyyi di wuyu lan la xam nga léeg-léeg nga di ñaan wuyu bàyyi daal dañ ko war a digg arab mu xaari di wax normal sinon gars yi di koy yàq arab yi te gars yi di arab te boo bàyyi di ko firi ni mu tëri wala bàyyi boo ko firi ni mu tëri doo ko dégg boo firi arab yi bàyyi ni mu ko wéy doo ko dégg laaj mu tax déedéet du ma indi lu xam kooku damay dem Makka sama yaram ba laay baxi jidda waaw rek kay te gars yi ñu ne wuyu bàyyi nekk dafay bàyyi arab bi ni ko tëralee kaay moo leen kon du noonu bàyyi moo dem ba Makka isaara ba dem ba jidda ne bu jidda bi gis sama yaram boobu mu ngi jidda boo foo di sama doom na ba tey ba wax yi wax baa bi dina soo xarit loolu mooy la bi tata gis ni faal bi taybati wa ahli wa ahbabi
wilayati Kaolack. léegi da nga war bi nafsi Kaolack moom mu gën a rek xaaral ma ñëw tax man maa la bi nafsi Kaolack. bi nafsi Kaolack. Baye dafa wax ne sama yaram mu ngi jiital. comme da ngeen wax da ngeen dégg arab nañ lay arab rek arab bi ma lii la bay wax sama yaram man Baye mu ngi jiital sama xol ma nga tey léegi nag xoloo Baye bu nekk tey yaram nekk jiital lu mun a am moom xanaa Baye tuuti nit question baa ngi nii ku mu am tontu gars yi doon ci lii te nag mu af yi mu af baa bi xam nga af yi mu ak wàllu may la sama sëbu ak sama nafsu sama ruuba bi xareet yi nafsi nag moo tax may nafsi waaw sëbu bële ak ruubu bële ñoo la xam ne ñooy xat ak soppel ñoo nekk def nafsi ñoo jëf bële kaw moo tax Baye toog fii Sénégal ne man daa man Baye xool naa xayaalum sara xoolal Baye xayaalum sara dama xel leen tey ba dëkk chamamtu Baye ma ne foofu ko siwul bu waay siwul bu yu Baye Baye na ngeen siwul mu man Baye man maa ngeen siwul loolu mooy lan xayaalum sara xayaalum mooy xayaal mooy génneer sara moo na yan walla xalla mooy Kaolack ci boppam moo ne bu xëy nit wàcc day ko loolu moom mu xaal ne nekk nga jël bi lan la Kaolack bu dee bëri dem day ko loolu moom lan la kan moom gis Kaolack naaw dem day ba ko ci gis bàyyi ko nit mu ngi nii xayaamul sara am xale tay ba da Kaolack chamanutul arjil bàyyi ma ne foofu siiw leen lii nag bàyyi maa ko wax maa ngi débéreen bàyyi desat laaw nee na man suñu ñu ndam la fu mu jaar sama kattan lay wut ku xam fi ma kat ngeen mam saw wali tarixul waaw loolu mooy lan te bàyyi dem na màkk rek yu saw dafa toofu tuddo bàyyi wër na Kaaba ga def na Mina def na Mustalifa dem Arafa te ñu defa doog pour xabaar rul xam-xam ci suuf si rul na ku bëgg yaa yëgul la teew xam nga loolu mooy lan bàyyi mooy asal ne bépp du ko bëgg a ji wur na xam-xam fan la ko kii dund ko bu ko tekkat bu ko jël ko fa de taal ci kaw mu jël xam sa pour que mu maqal وأفر قديعا من ذا محمدي ولي جانبي الهراء طريق ممهد wala bi bàyyi demee buru xanaa ba fi ñente ko rek xam nga leen wax xanaa nafsu wal alfaahu maay pe bëri tam may fi mu jaar maa may taa ku gis ne bii doo gis kenn pour ma nañ sant yàlla bàyyi moo ñuy waxal li ñuy lan la fay bi fay do Cheikh Ibrahim la fay di fay do xam-xam la gis nga sukari ja amal sukari ja xam ngeen wala yàlla bi mag bi nekkoon isti di Fass ñu ne mooy xalifa Cheikh Tidiane ñu ne mooy Serigne Baye ñu la gars yi bind ñoo bi ne Baye ay dijaas ak nangam Baye nangu mu nekk Serigne loolu baax na ay sa baa nga ñëw Baye nangu sukari ja nekk Serigne moom nekk taalib ah ñu jogante ci xam-xam joon ba yàgg bàyyi na ko sukari ja dafa am laaj moo bëgg a laaj sukari ja na ko laajal léegi dem nañ taalib bi am na ko may laaj bàyyi na ko waa sukari ja charia nee na xaj ba laalee ndox bu laalee ndab ñett ndox la beeraas juróom-ñaar après mu ngi def nekk la suuf léegi nag xalem yàlla ak bu laalee boolu yàlla moom man xam ne koy raxase waaw mooy xañum maanaam bu laalee boolu maanaam ban ndox ma koy raxas neel ndoxu maanaam léegi nag luy xaj bi luy bool bi yàlla fu mu dëkk foo war a dëkk ci xol lan la du boole yàlla bi yàlla fa ma dëkk xaj bi lan la ko sobe la naf satal xëy na lan la ko yàqu na ah ndoxoy xar nag ndoxoy xar moom set waaye ban naf sa mën a dundal tamit léegi nag maanaa la woon maanaa xañu maanaa ak boobu maanaa lan la ak suuf si maanaa si sa ak it même su ma la waxoon ne boo ne maaul
waaw neen maalu xëy bi neen maaxul xayya neen bëggulul ñetti masay génn di def seen ay bun di faa di ay bun di ruuxi ñetti yii ndox yi ñoo koy raxas pour toppal mën a set suuf sa nag suuf su koy gën a dafa caa génne mu doon leen nañ ne la wax agal lam faa may dem mu doon sax agal lam tudd boo baax saa yi nga soit naa ko benn ndox ba mu jeex. Seydou bii am na ma ko léegi nag nga ne ma bu la neexee nga lay ma nga ne ma Sanga Ndiaye da ngaa fi ci xaq léegi nag juróom-ñaari ndox lañ wax saree wax juróom-ñaari ndox moo la saree wax juróom-ñaari ndox après nga dogal bay suuf ma ne waaw bunta aja ñaata bunt la neel 8 safar ñaata bunt la asamaan juróom-ñaar ñaata la suuf juróom-ñaar ñaata la bis bi ko juróom-ñaar ñaata la juróom-ñaari ndox yi ngay raxasee nax soo paree nga dem suuf su na mooy xatul bokkaay mu sa fecc dégg nga li ma wax asamaan juróom-ñaar suuf juróom-ñaar am na léeg-léeg gars yi dañuy juum ne asamaan juróom-ñaar suuf juróom-ñaar bis juróom-ñaar loolu juum dëgg kenn waru ko wax asamaan suuf luñ méngoo guddi bët ñoom méngoo bis boo ne guddi juróom-ñaar bés juróom-ñaar ba ci juróom-ñaar xam nga loolu mën a amee semaine bi ñaata guddi la ñaata bëccëg la ñaata bés la kon lii ma méngoo guddi juróom-ñaar bët juróom-ñaar bis juróom-ñaar lii ma méngoo waaye boo ne asamaan juróom-ñaar suuf juróom-ñaar xam nga wax jaww juróom-ñaar la wax jaww juróom-ñaar ba jëm di ñu fi ay waar waaye ko wax jaww yi yan jaww la léegi maa tax bàyyi toog ca bii bi moom ne bii bëri ma baax nañ te baasu aussi mu astu waaw bis bi ci ma toog ku ma doon ci bis bàyyi nag moom ma doon ci bis xam nga gars yi taxaw nañ ñii taxaw nañ fu ne waaye bàyyi moom ci jaww ji la toog ku mën a doon jaww waaw dafa am benn taale doon tamit ci benn sëriñ sëriñ bi di jaay affaire nante nga yooyu di ko sonal taale bi di ko sonal fekk taale bi kat moom mu yor affaire waaw mooy taale bi am ngeen baax léegi nag sëriñ bi nag benn bis nag mu aalu rek daw wuti géej taale bi fokk sat la ngeen ndox mi koo xam ne moom ba mu demee doon jiitu ci géej lal basaan rek tali bi jël sëriñ bi ñëw bës basaan bi tuur ndox mi na naw day ba ci géej mu fere ba ci biir laay toog taal bi ma xool bi ma xool nag mën a wax kii te mu duma xanaa ko mun ndox ma xam jàmbur ma sama ko laa koy duma taal bi na doy ci ko jaww ji na doy ba toog ak moom sëriñ bi daal di taal bi di ko xool taal naa nit di xool mu taal bi dee na waaw taal bi wàcce ko defee na ko sëriñ mu ne ko dama ruus mu ne ko la ruusul mu ne ko fi nga toog jën yaa ngi fiy jàmm jaar am fa toog picc a fay romb nañ dem fa picc ak jën nekkul tamit ndam boobu daal ba xam nga la mooy Cheikh Dieng ak Baye Niass kuy taal bi du bàyyi comme jaww ji kii bari ma bari kat baas parce que astafurlah xaw ma dem lii day waar ñu ngi sant yàlla baax na kenn di kontaan trop ci xadra bi xadra bi xadra yàlla la xadra bi yàlla ko moom xam-xamu yàlla amu fi ñun duñ tricher li ñu wax nii dëgg la ba foofu dara du guddi te maa ngi lay digal képp ku ngi inkaar billahi laa ilaha illa hu mel na nga dund 100 ans. dund 100 ans rek bëriwul dund 100 ans rek da nga dem ba maa ngi tëdd sa sëb ñoom la Sanga Ndiaye nga naan kii Sanga Ndiaye mu ne ah xamoo ko maam yow xamoo Sanga Ndiaye nekk kon ñu ngi sant yàlla bu baax ngeen toog ak yow nii xam nga maam moom day na waat maam xam nga Baye Niass ndeysaan suñu waa ji moom mën ci at moom ci alaka sa maam moo mën ñëpp feeteel reetaan taxawal ci xadra bi yaa ko moom sa maam mën ñëpp maa ko wax Baye barka rasulullah si laa ilaha illa huwa Baye Niass man ñëpp ngay ma fu nga waxee waqatama hinda waxalat wala kay bi yëpp waaye guddi yi ka ragal la man ñaar rek la nag
ma xata fii waaw ñaar rek lañu xam nga yaa ma ñan sa ko de ay ba ñu sax yaa waxaat na daa ko tudd nag kenn ko mu def kenn ko mooy sharia sharia la war na sharia rek la wax ne mo kenn ko muy tere xel ñaar seen ñi bu dee ci la ay kebe boy la ta day moo tax bàyyi jàngale mu ne ba tey li nga la bàyyi man mu ne la altaqi fii sunnatul fekkal nga bët waxuraa soo amee bët da nga ko bàyyi fonkal may toog bi te ko ngandi waaye bu ko mas laa bàyyi ma woo loolu man ma foofu fonkal kibar mooy lan ca kaw mag ñi ponkal yi ma daan leen nag jóg sa bët yàlla te bilaa kabbin wala taxaw ñu ne bàyyi kan moom jaam yàlla boo xam ne fu mu juddoo mooy tay ba fu mu màggee koosi fu mu ne fal bàyyi daal tudd na dee na bàyyi na diit xalamul fukki bi di andi maxala ñu ne bàyyi bis bu dee ndeysaan mi ne bàyyi doon tuura bàyyi dee desoon sarafal man def ni dokiru bii yow bi la tànn ko dara bàyyi dee wallaay ne sant yàlla lii mbiru Baye Niass la mbiru Baye Niass mu ngi fii ca kanam bépp fii bakkan am fi cër bakkan gëñ naa ko te alquran bakkan gis nga daggate damate kuray rey maam xuux mi loolu xam-xam bi kuray ma buy say kuray yaa ngi taxaw xadim bi maa ko yaa ngi daw ba léegi waaye nag loolu mooy la ma jël foog yàlla demee yàlla ko jëkk ndam fa la ko yàlla demee déedéet damay di beneen yow nax naa la moom Moussa laa ñema benn bi mu tiituru boo tiituru rek mu ñu wax di nga tubaab bu la jàll benn ngeen ñaari ngi mel ni boo jëlee bi mu bëri tóor a bëri xam nga ba lay jël mun sa jaxal doo la na di suba la wéy wala la nga ne la maa léegi na xool nag bàyyi na fi ba demal kuray et loolu léegi wax naa siraat yi fat dama naa ko dama dee dama ne yëpp wala fi des léegi xaq ku jàll xaq wu sax xel baat yi dina bari xaalis sax ak sant yàlla baax xamul li muy firi ko xoolal bi àddina mu la gis ne xam muy firi ruu am bi nekk ci yow dañ ko dugal bu rafet ci yaramu Cheikh Tidiane li mu rafet sax waa xarit nii ñu ngi seetal mu rafet miim am na miim dem ko jël lii fal taxaw mooy Cheikh Ibrahim jeex na waaye nag bu ñëwee ndax su bu bàyyi na kay bu ñëwee pour jàll xam ba saafara ni sa dina part de Kaara mosu fee nekkat yaa doon dañ la jaar foofu nga xam ne waaye mosu fee ne après moom mosu nekk xanaa bu wax man ma toog ngeen foofu baati dañ ma toog foofu baati ñu ngi sant yàlla di gërëm yàlla di ko ndokkee bu baax léegi nag gannaaw bu la passé amoon nañ fi xit léegi mën ngeen coupé